ndeysaan Eumeu Sène ngi noonu Pape Sarr a ngi yëngal Tay Shinger mi ngi noonu di wax ak Poulev waa Pikine a ngi noonu ndeysaan Sa Bokho la ngi noonu Tay Shinger jaay bëri ndeysaan mi ngi noonu Eumeu Sène a ngi noonu surtout Sa Bokho yaa ne waa naa sant yàlla bu baax tey ñu gis open press bi nga teew ak sa rakk waaw combat moo mel noonu waaw tey combat bi moom foog Pikine yëpp dajaloo waaw nekk suma ginnaaw turandoo pour yàlla su ma romee ko ndax waaw loolu moo ñu nii tey ñu gis lii nii defoon nañ ko sa diggante yàgg Pokola Baldé boole benn open press benn jour waaw tey ñu gis Sokh bu Ndaw defaat ko ak nga xam ne moom mooy Eumeu Junior dëgg la tey Pikine lan mooy secret boobu ñu booloo waaw booloo mooy doole te lii rek moo ñu war te yore sumay rakk yëpp waaw ñu xam ni Pikine benn bopp la nga mënu ko xar ñaar waaw su dama ñëw pour doole sumay rakk dama ñëw pour boot sumay rakk tey ñu gis xale yi ñoom ñëpp xeebaloo si benn bisam bu xew leen nga ñëw Eumeu Sène wàcce boppam ba maasee suuf si waaw parce que loolu moo ñu war waaw loolu rek moo ñu war waaw ma ñëw pour sumay rakk préparé sama ginnaaw ba mu dëgër waaw loolu mooy yoon sama frère luy problème am non man comprendre ma lan la mais nag ndax ku ne xam ne Eumeu Sène champion d'Afrique mënu ko jënd ci àdduna lan la waaw kon du ma champion kay dama fi bàyyi rek mu xooli ñeneen mais man moom du ma bëre ak moom parce que dina su même sa roi sax dañ koy xoolaat dafa yor le roi lan la non man du ma roi des arènes du ma champion d'Afrique lépp d'accord naa amul benn problème su ma rakk la na wax lu ko neex dinaa ko muñ mais góobu lamb dinañu boole incha allah. te pourtant bëgg na sa combat ak moom mais est-ce que dina ko mën a wute. non man bëggoon naa bëre moom sérieusement parlé mais ba mu waxee je suis désolé. parce que dégg naa say fan sax ay say ñenn say fan ñu ne Eumeu Sène bëgg jël combat bëggul. non ñi wax ñoo tax kilifa yi wax ak ni ñi ma prête ci affaire boobu moo tax ak ñu mel ni Pape Sarr ak waa Pikine yëpp a tegaloo. Pape Sarr dem na ba ne Eumeu Sène bu ko jëlee yàlla na daanu. te xam ni mu nekk ci yow. non non loolu sax garaaw mais li problème bi mooy jox naa ko respect amul benn problème sport la mais man moom jégal naa ko jégal naa ko wax dëgg yàlla day xool ñenn rek. waa Aliou Seye 2 mën nañu bëre yéen boo yëpp mën nañoo bëre. waaw waaw gars yëpp mën nañu bëre ak ñoom. mais Ama Baldé jëm ci bis digganteem ak Gris Bordeaux. waaw bis boobu ñëpp di ko ci xaar waa Pikine di ko ci xaar bis boobu naka ngeen koy waajee. waaw man daal maa ngi ñaanal Pikine combat bi ñoom la ñaan suñu borom may leen ndam. incha allah mais tournoi bi gars yi for nañ ci réewu béy. mu ne est-ce que newul gars yi dañuy waaj tournoi. Eumeu Sène Modou Lô Eumeu Sène Balla Gaye Eumeu Sène Tapha Tine. waaw man maa ngi sama ginnaaw staff rek li gars yi waxtaan ba dégg ko rek amul problème. actuellement promoteur ban combat la lay proposé. non non challenge mooy challenge bi actuellement. waaw non ñi ngi waxtaan ak sumay staff mais bu ci déggoo rek amul problème waaw bu ci waxtaan ba déggoo waaw dégg naa ko waaw bëgg naa ñam ampleur nag. waaw bëgg naa ko bëgg naa ko. tegaloo roi tegal ampleur boo ci jëlaat jamono yi. non ampleur laa jël. ampleur ngeen jël. mbokk yi maa ngi ak Pape Sarr monument Pikine Pape Sarr borom banlieue bi Pape Sarr bëgg waa Guédiawaye bëgg waa Pikine bëgg waa Parcelles lu baax rek lañ ko xamee ci làmb waaye saa yu nitam amee combat nag daf siy taqrib Pape Sarr ziar naa la. maa ngi delloo ziar bu baax di la nuyu waaw di ñaanal sa site bi yàlla suñu waroon def ko télé bu mag a mag a mag di nuyu waa Pikine yëpp waaw di ñaanal tey suñu rakk yi yàlla defal leen na ko oui waaw waaw oui waaw waaw oui xaaral ma may ko waaw ndeysaan Pape Sarr a ngi noonu ndeysaan Pape Sarr a ngi noonu waaw wàññiwul dara sax waaw moom da ngaa jàppale jeunesse daa am lu rëy lu mu def Pikine barki Seydina Mohamed kii bu ko neexoon ne Italie laa jóge ñëw di jaay nit ñi affaire di dawal ay 4x4
kii TikTok bi moo nekk ci place u waaw di wax ak italien yi waaw di def lu rëy di vrai Pikinois tey bu Pikine nekkee benn tey kii bu nekkee benn moo Pikine Dakar def nañ ci 100. tey dama koy teral dama koy may xaaj. barke Rasulullah dama koy teral Pikine Dakar. ñun lii rek moo ñu ji yàlla defal nañu ñu nekk benn. ñu ngi ñaan yàlla na fi jàmm yàgg. allahumma amiin suñu bés yi ñuy dem yàlla may ñu si ndam daal. gannaaw lii ñuy def su ma ko gisee dañuy nekk kaw mu doon suñu fierté man Europe laa nekk mais Pape Sarr suñu fierté la bis bi xaw Pikine mu génn taxawal bu ngeen a mbaru Pikine yëpp nag champion Pikine Pape Sarr génne leen ci moyen boppam ci doole boppam ci poosu boppam comme ñun niñ koy defee mbër mu am combat ma may la tiset defaru la ay billet ci moom lañ gisee loolu suñu référence la Pikine buñ bokkee ndey baay ñoo mun ñëpp chaque jour ma wax ko lamb ji passé laa ko wax ma ne leen barki Serigne Afia ma yaakaar saa buñ bokkee ndey baay ñoo mun ñëpp depuis bi ma tuddee Ama Baldé drapeau bi Boy Niang ñëw yóbbu ko 10 combats 10 victoire la ñu am mbër daanoo ko fi billaay wallaay tallaay ba pare ñu wëlbati ñu jël fi kalaaf dégg nga ñu ngi ñaan Pikine yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal mbër yi fi am combat yëpp yàlla dafa leen jàmm ma leen di ñaanal tey yéen site internet yi yàlla dafa leen jàmm waaw ñu yombal leen seen liggéey bu baax a baax a baax parce que tamit ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi waaw. waaw. waaw may ñaanal sama frère Lac de Guiers yàlla na ko ba yàlla génnee fi mu nekk di féliciter Prince suma rak di féliciter Pakola Omar Sène Jacob Baldé ak Sok képp ku fi am combat yàlla may la ndam ku fi amagul combat muy mbëru ginnaaw raay ku mel ni ñoom l'an 2000 Bac Seras ñoom ñëpp yàlla defal leen ñu am combat yàlla may la ndam Omar Sène Alioune Seyde wala Gouye Gui Fra gome nañ ko Fra gome nañ ko am na solo. xam nga lan laa koy xoolee bët yooyu may xoolee Firawuna parce que soxor boobu ci Firawuna rek laa ko gis nit ku dem ba dem teewali Sénégal fu ne nga jekki nekk champion d'Afrique nga taxaw aduna bi yëpp di la wër nga toog ak Paa Ndiouga boobu nga xam ne Père Ndiouga daanul kenn kan la daan kan la daan kan la daan kan la daan daa bu ñooñu dañoo buuxante ba génne ba entraîneur ba Pambay nañu jëli ji Pambay nañu dem jaamu ji Pambay lu Rock Énergie am lu Rock Énergie mel Pambay moo tax loolu laa leen di wax dem leen ngeen di booloo ji mais Sarr ay waay Pambay jàppale leen ko loolu mooy wax ji jàppale leen Pambay bàyyi wax ji Fass la dëkkoon asalem Fass asalem Fass la dëkkoon lu ko indi parcelle ñun suñu papa yi Medina la ñu jóge ñëw Père Ndiouga asalem Fass lañ ko xamee bàyyi di wax ci Fara del wax ci sa doom am na doom waaw serpent noir na siy communiqué waaye moo ko jur na siy communiqué bàyyi Fara bàyyi naa tur changé naa tur Fara Firawuna laa ko tuddee